nga xam ne premier ministre bu Israël ñëw na daal wax ay wax yoo xam ne ñu bari dañ ñëwoon jaaduwul ngir faat gu muy santaane ñu faat ko ki jiite Iran ginnaaw bi nag Macron mii demoon dellu si waat li waa doon wax naan yaa demoon Trump laa bëgg wax demoon li ñu waaj wax naan yaa demoon yaa dellu si moom mii moo demoon dellu si waat moom d'accordul ci propos yooyu waaye nag teew nee na proposé woon nañu daal Iran ngir ñu bàyyee xeex bi te waxtaan ne na gaa yi dëgër bopp xëy na moo tax ñu sumb xeex beeg yu ni mel tax na daal Assane démb itam ñu fàttewaale Iran sànniwaat na ay missiles yoo xam ni laal na ci seen lenn ci seen hôpitaux ya laal na leen daal ci seen mbir ya mu mel ni yëf yaa ngay gën a métti ci Israël. waaw xanaa mënuñu ko régler mu dem sa palais ba mooy coppati kii bi. coppati fan. comme ça dagg kii bi dagg si palais bi rek. bañ xëy na bu laaloon palais bi rek léegi ñu régler maanaam bu aggut si biir. gaa yi nag lu ñu guerre dañuy protéger seen yooyu nag. palais bi. waaw yooyu day du neex a yegg nag Assane. dañuy wut loo xam ne mooy kar affaire yi. waaye ñu ngi kar de xanaa daa am ñu mënta daa am yu dëgër bopp yegg si rek waaye ñu ngi kar de sàllaaw yii di yegg sax am na yu koy kar. waaw daa am yu mucc rek. am na solo. xam naa ni Macron moom kii. Trump dama bëgg mu génne loxoom si mbir mi ne si maandu. pourtant jàmm lay dox tey de. non pas jàmm buñ ko njëkkee laaj dana naa maa ngi xool ba xam dama siy dugg wala du ma si dugg ak yooyu. loolu la njëkkoon wax de ma ne maa ngi xool ba xam dama si dugg wala du ma si dugg. Poutine moo ko artu moo ne ko boo si duggee. Assane naa si dugg. ay Assane. bàyyi Assane waaye tamit bàyyi ko bu continuer. ak déet. bàyyi ko bu continuer. waaw da see nar a naan di nappaat naan maa ngi xool ba xam dama si dugg wala du ma si dugg Poutine moo ne ko maandu ci ñu maandu ci waaw waaye boo si duggee dinaa si dugg après nag ci la xam ne dugg ci moom xañ na njariñ li du bari te it bu si Poutine duggee day gën a metti rek kon ñu ne ñoom ñëpp nañ bàyyi ñaar ñi nga xam ne ñoo seq mbir mi ñu seq ko suñ si mënee dox tànk jàmm dox si tànk jàmm lii la rek mais ku si sot moom ñeneen ñi sot kon nañu dox tànk jàmm ñi nga xamante ni nag ñoo daan not ñee ñoom ñii ñuy bëgg a yóbbu laabisiina ñoom ba ñu yóbbu ñee laabisiina ñoom ñii fu ñu nekkoon ñoom Poutine ñi ñii fi woon. lu tax waxuñu ci woon. ñu ngi fi woon ñoom ñëpp. ñu ngi fi woon kon nañ bàyyi ñii doggali ñii bu ko defee affaire yi jeex ñu doog a defaat beneen réew bu bees ñoom moo gën de joxe hélas. ñu defaat réew bu bees mooy lan. joxe hélas. lan mooy loolu laa. lan mooy ñu doggali ñi ñu defaat réew bu bees. dama ne ñii ba ñuy not ñee. ana ñoom Trump. booba ñoom Trump ak ñoom ñëpp dañoo toogoon di seetaan léegi nag ñii di isien rek dañuy isien seen mën a xeex. boobu Trump mi ngi doon dox ay jéego pour Iran ak Israël mën a waxtaan. nee ñii dañuy isien seen mën a xeex ñoom Trump bëgg see wax ñii xeexaguñ de dégg naa dañuy isien seen mën a xeex rek bu ñu xeexee mi si baam. foofu la benn la den foofu la nekkoon mais benn la den jàmbaar la woon de benn la den. waaw foofu la nekkoon moom am Amérique wala États-Unis hélas Ben Laden kooku moo dugg ci xeer yi jàmbaar la woon de xeex yooyu laa xam man mais xeex yi moo xam moom ñoom Ben Laden moom jamono yoon bi moom damay kii nii rek dara laa ci xamul. waaw dikkal ma ci xeexu Ben Laden ñoom. comme moom nga xam dikkal ma ci Ben Laden kan la daan xeexal. xeexu Ben Laden bi garaawut temps bi waaye bu suba. Ndiogou. mu mel ni bëgg nañ ñëwaale sax caal ci lenn ci sénégalais yi parce que gis nañu ni. am na ay nit yu ne fi ay jullit yoo xam ne daal seen i commentaire wala seen i analyse soo ko déggee. day mel ni dañoo àndul ak Iran ci li muy def wala daf mel ni dañ koy tuutal. mel ni ko kii léegi nag. problème mooy démb bi gars yi kii def mel laal nañ hôpital yi te man li ma déggoon ci affaire yi ni nga koy expliqué mooy daal guerre daa am fu mu war a jëm yoonu civil néewu ci. ñoom seen biir ñooy guerre dafa am ay zones yu ñu taamu mais démb laal nañ seen lenn ci seen hôpitaux yi. waaye Trump moom lii la wax. waaw xam nga boo seetee xam nga Israël dafa censuré woon.